raw na leen Sidi Fallilo Alaaji Fallu Mbàkke du moroom galas waay baayu mbel bàyyi soxna may de raw na leen bàyyi Karim bu Fallilo Alaaji Fallu yoo doo moroom Sidi Fallu Mbàkke raw na leen alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu soxna Astu mu sëriñ Abdul Fatah di ko ziyaare ci bisu maamam bii nga xamee ne suñ bisu maam la ñu bokk ko muy Kazu Rajab di bis boo xamee ne bis bu màgg la di bis bu tedd di bis boo xamee ni dafa am taarix ndax bis bii guddi gii ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaane woon moom la Alxuraan wax ne subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjidi guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaan nag ci la sëñ Fallou wàcc ci kaw suuf moo tax daana wax ni dana fëyi rek mën a cëpp kon nag guddi gii bokk ci guddi yi nga xamee ne guddi yi ñu nangoo ñaan la ndax wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma bu ñuy fàttaliku nit yi suñ borom yi yërmaande suñ borom day wàcc kon nag tey jii ñu ñëw ziyaare si soxna Astu mi nga xamee ne dañoo bokk bàyyi muy suñu rakk di suñu wëllëre di ko baax di ko am yitte di ko am aajo fa tabaarakallaa moo tax bis bii xat na lool waaye nag lu mu xat-xat ñu ñëw ziyaare si ko ànd ak moom mbégte mi di ko ñaanal mu yàgg koo def di ñaanal yi tamit mboolem taalibe yi ak kóllëre yi ak xarit yeeg yëpp suñu borom subhaanahu wa taala lim digee ci bis bii lim digee ci guddi gii yàlla na ko suñu borom sotti ci mboolem taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamee ne mooy borom bis bii di borom xew-xew bii suñu borom subhaanahu wa taala yokk ay xéewalam te taas ñu ci barkeem ñu yàgg koo màggal yàgg koo fekke di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko barke Serigne Touba jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. leen di nuyu bu baax di nuyu sama nag yi ngeen fi fekk ak sama xarit yeeg ñëpp xanaa am mbégte bu rëy rek mbégte moo xam ne am na tàmbali waaye amul jamukaay di sant nag bu baax a baax xarit yeeg soppe yi teew yi ndax nit amul lu dul bisam te bis bi ma gën a fonk bi da cee bokk ndax awma lu dul Cheikh Mouhamadou Fadal ku ma ko fonk la rek dama lay fonk ku ma ko fonk la rek dama lay fonk wax dëgg yàlla kontaan naa torop di sant nag ñii ma àndal nii liggéey bi ñuy samay xarit di samay doomu ndey di lépp daanaka bis bi lépp ñoo ko fi def man defuma ci dara mbégte rek bu baax a baax xanaa dal rek te ànd ak tekk ak teey te sëñ Fall daan wax rek ku ne tekk wan la yoon ànd ak dal ànd ak taalibe ndax nit amul lu dul doon taalibe te boo nekkee boo amee taalibe mooy am nga yar am nga teggin la sëñ Fall waxoon ku ne tekk daal tekk wan la yoon rek waaw rek ak di ko waxee comme ni ma ko commencé woon rek nit amul lu dul yëfam te man sama bis bi rek laa am muy sëñ Fall ku ma ko fonkle rek dinaa la fonk loolu rek bég kontaan lool nag di sant ñëpp aw ma seen fay vraiment ndax lii ñu may lebal nii defe naa lii ñu may fayee nii defe naa lebalu ma leen ko sax nag wax dëgg yàlla ku ne jàpp nga ko comme sa yëf fonk ko lu ci waay def di ko xeeb di ko ay yéene ak doole ak mbégte bég daal di leen bàyyeeg Cheikh Mouhamadou Fadal rek bakkino ala yaa fi daan mbarkadi walay bërey galas baayu mbeel Sidi Fallu la nuy doxantoo Sidi Fallu la nuy woyantoo baayu mbende Fallu laay Sidi Fallu kii du moroom